السميع العليم من الشيطان الرجيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليهب سلامة وعافية واجعل حياتي حياة شافية bismillah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq te di leen baal mu mel ni nag tey ji ñu ngi toog fii ci Tanzim Safar TV nam ma amal suñu bisu xasida fii si Touba campement Ngeko ginnaaw loolu ñu ziar Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basir suñu borom dollee ko fa yàggal ba naal yi mu naalal maamum ju baax ji Cheikhul Xadim mu àggale ko ginnaaw loolu rek dañuy ziar jëwriñu daara ji Sëriñ Saaliwu Dàngura tey nag ñu ngi fii ci Tanzim Safar di nam ma amal suñuy émission ñu toogal fi suñu ñaari naataango Cheikh Mouhamad Fadal ak Cheikh Mouhamad Bachir kenn ki ñu gën kaa xam ci Fallou Dàngura kenn ki ñu gën kaa xam ci Bachir Lo kon bu ko defee dañuy jox sëñ Cheikh Mouhamad Bachir mu daal di nuyoo incha allah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وامق سقاوة النهدن يا عليم واجعل فؤادي مدينة علوم وبكلامي وبالإشارة اهدي مريدا يطلب الإنارة ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amsatu Mbàkke Asadul Xadim suñu borom yàggal ko fi lool jiital ci kaddu yi nuyoo ak ziyaara ci dëkk bi ak bërëb bi nga xam ne ci lañ nekk di Cheikh Mouhamadou Lo ibnu Serigne Mamour Absa Lo mu mel ni dañuy jël nuyoo waa dëkk bi yëpp teg ko ci loxoom moom mi nga xam ni ci ndigalam ci ñaanam ci lañuy amalee lii nga xam ne mooy bisub xasida bi kon moom suñ ko nuyee ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool mel na ni ñaanal nañ waa dëkk bi yëpp kon su ko defee rek dañoo ñëw tey toog fii ci toogaayu jëwrin Sëriñ Saaliw Dàngura mi nga xam ni mooy jëwrinu daayira Tanzimu Safar ñu yor kàddoom ngir wàccaayu bis bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal di bisub xasida yi kon su ko defee rek jëwrin amaloon ab liggéey bu yaatu ci wàccaay bi mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk bi dem nañ ci ñoom waxtaan ak ñoom xamal leen tamit lan mooy yitte ji ñu am ci li nga xam ne mooy bisu xasida yi kon loolu mel ni dañuy delluwaat rek njëkkee ko ci ki nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Lo ci moom la ñu ubbee li nga xam ni mooy suñu dox moom tamit moo ñu ci jox ndigal ba tur wi ñuy wuyoo tey di turu daayira Tanzimu Safar moom moo ñu jox ndigal loolu kon su ko defee li ca toppit Serigne Alsane Mbaye mi nga xam ni mi ngi ci dëkk bi di kilifa di Serigne Daara moom tamit dem nañ ci moom waxtaan ceeg moom sàkku ñaan ci moom waaye tamit ki nga xam ni mooy imaamu raati bu dëkk bi di imaam Mouhamadou Sarr moom tamit dem nañ ci moom waxtaan ceeg moom sàkku ñaan ci moom ndax at yi jàll yëpp moom la ñuy àndal ci kaamilub alxuraan bi mu ñu koy taxawul ak mboolem ñi nga xam ni moom tamit ñoom lay àndal ci liggéey boobu waaye tamit niki noonu suñu maam yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk yitte ji di Baye Ndiasse Ndiaye buñ ko ci tudd ci ku mel ni suñu Baye Cheikh Diané nga xam ni ñun ak ñoom it ñoo ànd liggéey bi waaye tamit duñ fàtte ki nga xam ni mooy Baye Fallou xasida yi nga xam ni mooy Baye Alsane Diouf moom tamit dem nañ ci moom waxtaan ceeg moom ànd ak moom ci biir liggéey bi ginnaaw ba noonu ñi ci biir dëkk bi ñëpp kuñ ci war a dem mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi muy daayira Mawaahibul Quddus daayira Ahlu Minan daayira Xidmatul Xadim ak daayira yi nga xam ni mooy daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp kon buñ limee mën nañoo bañ a matal waaye mbooleem ku fi daayira wala di kuréel goo xam ni dafay yëngu ci pas-pasub sëriñ bi waxtaan nañ ceeg moom ba déggoo ceeg moom ngir bis bi du bis boo xam ni bis bu ñu xatal la waaye bis bu ñu yaatal la bëgg tamit mbokki taalibe yëpp ñëw ànd ko ak ñun ngir ni ñu mën koo jooxe ci li nga xam ni moom lañ ko wootee woo di bisub xasida yi kon loolu it dem nañ ci li génn biir dëkk bi mooy ku mel ni Njaay xasida nekk Mbuur dem nañ ci moom tamit waxtaan ceeg moom dem nañ fi Cubbeen Serigne Cheikh Lo waxtaan ceeg moom ngir yaatal bis bi ak dayoo ji nga xam ni bis bi am na ko te ñu bëgg ñëpp jariñu ci lu mel noonu kon su ko defee loolu moo nekkoon kaddu yi nga xam ni moo jóge ci jëwrin ngir leeral ko ñi nga xam ni ñoom lañ seqal liggéey bi waaye tamit leeral ko ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi ñu xam ni liggéey bii kat liggéey bu yaatu la bu ñuy yaatal boo xam ni bëgg nañ ñëpp ñu koy dégg wala fépp foo nga xam ni kaddu gi yegg na fa wala image bi yegg na fa rek ñu xam ni yow sa woote mooy loolu ci tàbbi ci bis bi kon su ko defee soxna Aji ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci waa rési bi bismillah macha allah Cheikh Mouhamad Bachir kàddu yi am na solo lool kon bu ko defee rek dañuy dem ci Cheikh Mouhamad Fadal laaj ko programme bis bi nan la nar a déroulé
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal su ko defee li ñu fi dajale tey Cheikh Mouhamadoul Bachir tijji na ko ginnaaw bi ñu nuyoo soxna Aji Daba fay ko nuyoo waaye tamit nuyu ñu seqal jotaay bi yëpp buñ ci nuyoo Cheikh Mouhamadoul Bachir mi teewal jëwriñ ci liggéey bi kon day mel ne nuyoo waa liggéey bi yëpp mu ngi aju ci loxoom bu ko defee mu jaalal na ko ci ñëpp su ko defee suñ ab soxna Aji Daba ni nga ko waxee am na solo muy programme bi nga xamante moom lañ bëgg a dérouler li nga xamante moom mooy bisu xasida yi te daayira bi nga xamante mooy daayira Tanzimu Safar di ko taxawu waaye bu koy taxawu xam nañ ni mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp la ko àndal te sëñ Bachir tudd na ci daayira yu mel ne yi ñu miin fii ci gox bi ci côté bii waaye it am daayira yu nekk fële ci watu jàmm gën lu mel ne daayira yu mel ne ma jumu'i ak daayira bu mel ne Sabilu Rachad ak ya fa nekk yëpp daayira Baye Fall yeeg lépp ñoom ñëpp it muy daayira zikrullah bi ñoom ñëpp ñu war koo àndandoo ak ñoom kon day mel ne kon ñooñu la ñu war a àndal programme bi nag bu dee ci wàllum culturel bi niñ ko waajalee woon la ca jiitu mooy wàccee nañu benn kaamilu alquran ngir lay taayale ko bis bi waaye amoon ay lim yu ñu joxe woon limu matlabul fawzayn lu toll ci 70 lu toll tamit ci mawaahibun naafi' 175 lu toll ci matlabul wala boog mafatihul bichri 92 jaalibatul maraghib 55 wa kaana haqqan 120 sindiidi 333 tuhfatul mutadarrin 333 astaghfirullah bihi 333 basmala 12000 basmala lañ ko préparé woon tamit ak li nga xamante moom mooy istighfar 124000 salaatu ala nabi 124000 loolu nag moo nekkoon lim yi nga xamante ni moom lañ lay taayalu bis bi boobu ba léegi ñu nekkoon ci doon ko taxawee bis bi waaye muy mel ne lim yooyu soxna Aji bu ñu xoolee alxuraan ji fi mu ne mat na wàcc na li ci desaat mooy nuuru daare ni day mel ne am nañ ci lu tolloo 322 yu ñu durus ba noppi waa daare bi doon ko taxawu li nga xamante moom mooy fawzayni yi waxoon naa lim bi léegi waaye day mel ne ëpp na ko sax fi mu ne jàng nañ lu tolloog 954 fawzayni mawaahibu yi tamit jéggi na ko ba àgg ci 1322 mawaahibu matlabu mafatihul bichri yi jàng nañ ci lu tolloog 1033 jaalibatul maraaxib jàng nañ ci lu tolloog 1146 wa kaana haqqan yi jàng nañ ci 2125 sindiid yi jàng nañ ci 1631 toxfatu yi ñu jàng ci 2263 astaghfirullah bi jàng nañ ci 2112 bismillah yi nga xamante moom lañ joxe woon def nañ ci lu tolloog 5193 istighfar yi def nañ 334204 lañ ci def ci ay istighfar salaatu ala nabi mi ngi toll ci 96413 salaatu ala nabi loolu moom moo nekkoon ci wàllum culturel bi nga xamante fi mu ne lim baa ngi dox te am nañ yaakaar fii ak ñuy àgg ci bisu xasida bi dina gën a yéeg incha allah loolu yëpp nag li tax ñu def ko mooy lay taal bis bi waaye lu jiitu loolu amal nañ benn guddi aljuma ci alxames ji weesu guddi aljuma jooju moom lañ lay taale bis bi nga xamante mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi yëglu nañ leen ci waxtaan ci ak ñoom ñu amal ko ci am leen wu gën a rafet comme niñ ko miinee ci bisu xasida yëpp bi nga xamante ni guddi aljuma googu ci am na ku mel ne sëñ Alsaan Juuf teewoon na fa ànd ak ñun liggéey bi nga xamante moom moo tëj jotaay bi sax bi ñu noppee moo ñaan ñu daal di tëj jotaay bi kon loolu tamit am na ci solo waaye soxna Aji muy mel ne bis bi le 12 la le 12 boobu di le 12 avril bu ñu xoolee day mel ne incha allahu taala bëgg nañu amal nuit zikrullah mooy guddik zikrullah kon kan lañ koy amal mooy ci guddik samedi gi incha allah waaw guddik samedi lañ ko bëgg a amal mooy aljuma ca ngoon ga daal incha allah 20h lañ bëgg a amal zikrullah def li ñuy tuddee samfal man koo lay taayee bis bi incha allah bu ñu xëyee nag loolu a tàmbalee journée bi mu war a tàmbali incha allah ni ñu ko bëggee kaamil bi war a tàmbali 9h jëm ba 2h du matin incha allah dañu bëgg liggéey bi yem loolu daal moo nekk li nga xamante ci tënk moom lañ ko bëgg a amalee la ci des nag mooy biir programme bi programme bu riche la ndax war nañu amal ab panel ginnaaw njàngu alxuraan ba pare war nañu amal panel boo xamante panel bu am solo la ñu war cee waxtaanee l'entrepreneuriat muy nga xamante suñ ko waxee mooy jëmmi l'entrepreneuriat nan la développé woo ci yoonu murit ba agsi fii mu yegg si tey xamante murit yi tey
mboolem entrepreneur yi ngay gis ci réew ci àdduna bi ci wala boog sax ci réew mi fii ci Sénégal ñi ci ëpp ay murit lañ. ñooñu nag ana ban taxawaay la ñu am ba agsi fi ñu yegg si ñu mën ko méngaleeg njàngaleem sëriñ bi moom te lépp dañ ko delloo ci njàngaleem sëriñ bi nga xam ne dafa doore woon ci sëriñ bi ba damuy agsi tey ci suñu jamonoy tey waaye tamit waxtaanewaat ci li nga xamante moom mooy développement personnel incha allah loolu daal la ñu bëgg a waxtaane ci liggéey bi ki ko war a waxtaane di docteur Abdou Kader Jonn moom moo ko war a taxaw incha allah ñu ko ci jaajëfal ndax moom it ku bokk ci liggéey bi la te lépp luñ soxla ci lu aju ci loolu mi ngi ñu ciy jàppale bu baax a baax su ko defee moom it daanaka gis nañ ko bu ko defee loolu mooy kii bi panel bi buñ fa jógee nag door a wéyal li nga xamante moom mooy njàngum rajas mi ak njàngum kuréel mi incha allah noonu lañ ko bëgg a wéyalee suñu demee ba ca digg ba waxtaan ci biir liggéey bi ñu demee ba ca guddi ga nag incha allah bëgg nañu amal beneen waxtaan xaj na boobu tamit dinañ ko leeral bu boobaa incha allah waaye daal lépp lu aju ci bis bi mooy fexe ba mu aju ci njàngum xasida ci durus mi njëkke ko waaye ñëw ci yëkkati gi muy rajas mi ak li nga xamante moom mooy kuréel gi waaye it fexe ba nga xamante ni bernde yi tamit du manqué benn yoon incha allahu lépp liñ ci war a def nañ ko ci def waaye ànd ko yar ak i teggin ak li nga xamante moom la sëriñ bi bëgg namm ko ci jotaayu taalibe yi. macha allah kon programme bi ñan ak ñan ngeen ci woo ci ñu demee ne ay jànkatu xasida ak ay kuréelkat. waaw programme bi nag ñi ñu ci woo maanaam mën nañu wax ni dañuy njëkk ci biir dëkk bi wax naa ko léegi mooy ñi nga xamante ñoom la ñu woo ci bés bi ki ci jiitu mooy daanaka bi ñu amee ndigalu comme ne ko Sëriñ Bass waxee bi ñu amee ndigalu Cheikh Mouhamadou Lo comme moom moo fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ginnaaw bi ñu amee ndigalam ci bis bi ba noppi woo nañ ko ci moom Serigne bi mu ànd ci ak ñun waaye woo ci mboolem kilifa yi mu tudd léegi rek ak mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi yépp ak biti dëkk bi nag ndax ci biir lañ tàmbale liggéey bi moom ci biir la waaye génn ci biti kilifa yooyu mu la wax nga xamante seeti woon nañ leen waaye ak kuréel yi nekk biir Mbuur lu mel ne kuréel Majmahun Nurayni ak kuréel gu mel ne Daaray Xasida ak kuréel gu mel ne Asna Xadim yooyu yëpp ci ay kuréel woo nañ leen wax ci ak ñoom waaye tamit woo nañ ñi nga xamante ñoom ñooy jàngkat yi bu dee kuréel dëkk bi moom wax naa ko léegi kuréel gu mel ne Ansaaru Diin woo nañ ko ndax ñoom moom ci liggéey bi lañ bokk ahlu minan woo nañ leen kuréel gi nga xamante ni moom mooy kuréelu maa jumoo yi woo nañ leen ñaar yëpp woo nañ leen ak kuréel gi nga xamante moom mooy kuréel tàngis it invité nañ leen ci bés bi incha allahu ñu war a àndandoo ak ñoom incha allah mu ànd ak kuréel biti dëkk bi waaye it ki nga xamante moom mooy jàngkat yi bu ñu ñëwee dañu mel ne ku mel ne sëñ Moustapha Ñang Koul sàkku nañ teewaayam ci bés bi ku mel ne sëñ Moustapha Ñing ku mel ne sëñ Cheikh Ngunda Gueye ñu mel ni ñoom ak ñeneen ñi ci des ñëpp rek nga xamante bu ñu ko tuddee du fi jóg ndax bari na ñoo xamante war nañ fee teew ci ay kilifa war a àndandoo ñun bés bi waaye di ci jiital tamit ki nga xamante moom mooy kilifa dëkk bi nga xamante moom it fa dëgg yàlla biñ dalee taxawal bés bi ba léegi ñu ngi fay dem ñun comité d'organisation bi mu ciy jàpp bu baax a baax muy maire dëkk bi di Pape Songo Diouf moom it invité nañ ko ci waaye tamit di xaar soutien moom ci liggéey bi ndax yàgg nañoo soutenir bu baax a baax lépp li nga xamante ni ñu ngi koy soxloo ci liggéey bi ci plan yëpp ci côté boobu moom mu ngi ciy jàpp bu baax a baax ak mbooleem nag ñi nga xamante ñoom la séqal liggéeyu ku jéeg politique gi di ñoom sëñ am di Moustapha Lo ak ñoom ñoo ko séqal ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax te it ñu ngi leen ñu profité ci occasion bi di leen sant bu baax a baax ndax daayira bi saa bu wootee ñoom dañ naan ñun ñëwuñu di participer comme ay politiciens waaye dañuy participer comme ay talibé Sëriñ Tuubaa kon ñooñu tamit dañ leen di sant waaye di sant kilifay daara ji nga xamante ni ay mag lañ ñu bootu seen ginnaaw ku mel ne fii ñu toog di def di waxee waxtaan wi di sëñ Abdou Sarr moom it di murit nga xamante ne fa dëgg yàlla kenn ku ne xam na ni guddeem ak bëccëgam léppam da koo jox daayira bi fii ñu toog di waxtaane xam na ni benn makaan la ci makaani sëriñ bi moom saa bu ñëwee dañu koy yombalal bu baax moom it fa dëgg yàlla def na ci liggéey bu am solo ci biir daayira bi kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant mbooleem rek ñëpp ñi nga xamante ñoom àndal liggéey bi buñ tuddee ku mel ne sëñ Maysa Jonn sëñ Abdou Kader ñoom ñëpp rek ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen jaajëfal. macha allah Cheikh Mamadou Fadal kàddu yi am solo lool ñu ñëwaat rek ci Cheikh Mamadou Bachir programme bi ren mooy ñaata édition. jërëjëf kon soxna ji mu mel ni lépp lu nit ñi waroon a xam ci lu jëm ci programme bi ak laytaay yi nga xam ni laytaay leen nañ ko bisu xasida bi kon mel na ni loolu Sëñ Fallu indi na ci ay leeral waaye tamit mbooleem autorité yi nga xam ni ak kilifa yi nga xam ni ñoom lañ daan àndal ci bis bi loolu ñëw na ci bu baax a baax kon sant gi mu leen sant ak gërëm gi loolu day mel na ni yóbbaale na ñëpp kon su ko defee rek bii mooy 4e édition bi nga xam ni biñ ko dalee taxawal ñu ngi ci 4e bi ndax dafa tàmbale woon ci ngontu xasida ñu def ko ñaari at yoo xam ni ginnaaw tàkkusaan la ñuy tàmbale
ngir loolu it ngir ni liggéey bi booba foofu la tolloon. waaye bi ñu demee ba gis ni lii ñuy taxawal kat xajatul ci ngont gi ci lañ koy ubbi yaatal ko mu nekk li nga xam ne mooy journée. kon su ko defee ñëpp ñu ngi xam ni ñu ngi ci 4e édition bi nga xam ni mooy bisub xasida bu campement Ngekoox di ci woo àdduna yëpp nga xam ni ñii di waa ahlu xasida ñoom lañ àndal liggéey bi te Baye Alioune Diop xidma nekk jëwriñ ji kon nañ xam ni lii ñuy def defuñu ko ngir ni dañoo bëgg a daje di daje waaye dañoo am ndigal lu jóge ci kilifa muy Cheikh Mouhamadou Lo biñ sosee daara ji mu tuddee ko Tanzimu Safar waaye tamit ñi nga xam ni ñoom la Sëriñ Muntaxa jox ndigalub ahlu xasida muy Sëriñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou te Baye Alioune Diop xidma nekk jëwrinam ñoom ñëpp ñu ngi ci jokkoo ak ñoom ci liggéey bi nga xam ni moom lañ war a taxawal te ñoom it ñu ngi leen di xaar ci biir liggéey bi incha allahu rabbi kon su ko defee ñooñu noonu la programme bi demee soxna Aji ñuy sàkkuwaat teewaayu waa dëkk bi ak waa biti dëkk bi ñëpp ñu mën a ñëw fekke si li nga xam ne mooy liggéey bi jërëjëf. macha allah Cheikh Mouhamed Bachir kon Cheikh Mouhamed Fadal programme bi ñan ak ñan ngeen ciy woo. waaw daa mel ne Cheikh Mouhamadou Bachir daanaka wax na la ko xanaa ñu ñëw ci rek programme bi kañ lay tàmbali. waaw su ko defee programme bi incha allah ni ma ko waxee rek ñu ngi koy doore ci aljuma ca ngoon 20h la ñuy tàmbali programme bi mooy amal nuyu zikrullah suñu noppee suba gi nag bu ñu xëyee incha allah 9h daal lu mu tegal rek bëgg nañoo tàmbali kaamilu alquran bi nag tijjee ko bu ko defee lay taay ko bis bi ndax Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ni lépp lu mu daan def alquran la ci daan jiital kon dañuy tàmbale ci alquran ibbee ko suñu pare nag wéyal tàmbali durus mi nag incha allah jëm ba keroog liggéey bi di mat bu soobee yàlla mbir mi daal ci tënk ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man alal wara faddalahu loolu daal lañ ko bëgg a taxaw incha allah kon daal bés bi minal xadim ilal xadim ilal xadim noonu képp daal jërëjëf acca jërëjëf soxna kon su ko defee rek foofu la ñuy yemale kàddu yi di tuubaat bu baax a baax xam naa dañuy jox Cheikh Mouhamed Bachir rek su ko defee mu tàggatoo bismillah Cheikh Mouhamed Bachir. kon su ko defee rek comme niñ ko waxee rek ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man alal wara faddalahu kon kàddu yu mujj yi mooy kàddu yu jëwrin mooy ñaan mooy kàddu yu soññee jëm ci daara ji mooy lépp loo xam ni buñ ko defee dana sellal liggéey bi dana jaadul liggéey bi te dana ko gën a ñoŋal ci mbooleem comité yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi muy comité d'organisation bi muy comité culturel bi muy comité scientifique bi nga xam ne ñoo war a indi développement entrepreneuriat ci yoonu murit ñoo ñëpp lu mën a gën a sellee wala gën a jaadoo rek ñu ngi koy xaar ci ñoom jëwriñ di wax ni ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp waaye bis bi tamit comme ni ko soxna Aji waxee rek minal xadimi ilal xadimi ci sëriñ bi lay tàmbalee ci sëriñ bi lay yem waaye nag ña fa jëf te sëriñ bi tax ñu jëf ñoom it danañ leen sant bu baax a baax ñaanal leen bàyyi leen ak sëriñ bi mu fayal leen boppam kon su ko defee rek foofu la ñuy yemalee li nga xam ne mooy kàddu yu jëwriñ incha allahu rabbi. macha allah Cheikh Mouhamed Bachir kon su ko defee dañuy jox Cheikh Mouhamed Fadal rek mu daal di tàggatoo. waaw xanaa tàggatoo gi daal ñu ngi sant bu baax a baax ñu àndal liggéey bi yëpp rek buñ ci tuddee jëwriñ nga xamante ni moom laa teewal ci organisation muy sëñ Saliou Mbacke Lo moom da xam ne liggéey organisation bi lépp lu ci aju moom moo ko yor xëy na ñun lañ toftal ci ginnaawam ñu ànd ak moom waaye teewal fi tamit ki nga xamante moom mooy sëñ Xaadim Sey mi yor wàllum culturel ak ñëpp rek su ko defee ñoom lañ àndal liggéey bi teew fi teewaale leen fi di wax ci seen i kàddu kon liggéey bi lu ci am solo lépp ñoom ñoo ko yor kon ñoom tamit ñu ngi leen sant di sant mbooleem comité yëpp rek su ko defee daal loolu moo nekk suñuy kàddu tàggatoo waaye di woo ñëpp rek ñu ñëw ci liggéey bi ngir liggéey bi bëgg nañ incha allahu mu doon liggéey bu ñoŋ bu sell bu set boo xamante sëriñ bi dina ko boole ca liggéey yi muy gërëm incha allahu defuñu ko nag ngir dara waaye dañ koy def rek ngir dàkk ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa képp loolu rek lañ ci sàkku macha allah kàddu am na solo lool kon su ko defee rek ba beneen yoon incha allah tuub bu baax a baax